ngi daw leen njukkal Baye Cheikh boo ñu dikkal ci xare boobu fooy jaar ak ñun. waaw fu ñuy jaar rek tabarakallahu mooy li waral xare bi. li waral xare bi mooy ndigalu yàlla parce que yonent bi sañul woon a njëkkati jaasi. te yàlla joxewul ndigal. ndax lislaam léppam dafa tegu ci ndigal. moo tax baatu ndigal ñi koy contre dañu xamul ni cosaan bi sunna piir la. tabaarakallaahu ndax yonent bi yàgg naa xëccu pour fayu saxaaba yi di ko xiir ci mu fayu waaye sañuloon a yëkkati bant te jotul ndigal ci yàlla. ku ne xam na ne bi muy génn màkka dañ ko tooñ gu wér. màkka la juddoo fa la ay maamam nekk fa la am kër am fa soxnaam ku ne xam na ni mu participer ci économie màkka tabaarakallaahu muy suñu yaay Khadija. gis nga embargo biñ ko def ci la suñu yaay Khadija xaalisam jeexee. ci la feebaree ba génn àdduna loolu lépp ñu ngi koy tooñ mu jël njabootam yóbbu leen Éthiopie tabaarakallaahu ne leen dem leen ngeen làqatu foofu ba jàmm am. lépp bëgguloon ñu riposter. bëgguloon ñu def dara. ci biir waxtaan wi. dana am ñoo xam ne yonent bi mu leen jàppee comme prisonnier dañ leen rey. li tax ñu rey leen ndax fitna bi ñu doon teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka. sallallahu alayhi wa sallam. ku ci demee ni kii Uqbatu bnu Abi Muayt. ak ñi mel ni moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu nekk Makka yëpp mu ngi muñ fukki at ak ñett. yoo xam ne gis ngeen bi mu demee Taïf bay retourné sax dafa ñaan ko garanti. sinon dañ ko doon gaañ. ba jikki borom bi xamal ko ne ko ñaar ñi la doon protéger dem nanu muy Abu Talib. mi jur Ali ibn Abi Talib. ak Khadija mi nga xam ne moo taxoon ñu ruse ko dem nanu. léegi nag amatuloo fi benn sécurité. kon nag dara desul léegi nag lu dul nga gàddaay dem Medinatul Munawwara. fekk na boobu aussi waa Médine sàkku neen ci moom ñaari yoon muy bayatu al bayatul ula wa thaniya. ci al bayatul aqaba bi nga xam ne moom la ñu mujjee def fanweeri góor moo ñëw ak ñett ak ñaari jigéen. ci la ñu signente pacte ak yonent bi ne ko comme Makka xamuñu sa valeur. dañoo bëgg nga ñëw ci ñun daañu la fat. ci la signente ak ñoom pacte nag. tabaarakallaahu keroog Abbas ibn Abdul Muttalib ku bëggoon yonent bi la dañu wax ne sax dafa gëmoon ba pare di nëbb ngëmam ci biir Makka. tabaarakallaahu daf ne leen duma leen ko bàyyee ngeen ko yóbbu te yóbbuwu leen ko ci condition yu leer. ñu ne ko bu ñëwee daañu ko fat daañu ko aar balaa kenn yegg ci moom yegg ci suñu kaw. tabaarakallaahu ba ñu waxee ba d'accord yonent bi ne leen hëtmukum hëtmi. waaw kóllëre gi ngeen séq ak man. lépp lu ngeen fas loolu laa fas. bu ngeen fecciwul du ma fecc. te man du ma ànd ak kenn di fecci kóllëre. loolu moom moo waral borom bi subhanahu wa taala gannaaw bu ma xamee ne waa Médina dëggu nañ ci seen ba jaayante boobu ak moom. yàlla nag ne ko waajal fekk boobu itam ñu ngi koy waajal ci Daaru Nadwa pour rey ko. guddi googu yàlla ne ko bul fanaan Makka léegi demal nga daw génn dëkk bi. te itam nga wax képp ku la gëm ne ko gàddaay farata la. gis nga gàddaay lu jiitu fatxu Makka farata la woon. ku gàddaayul daanaka sag lislaam sax duñu ko nangu. waaw tabaarakallaahu looloo tax bi fatxu Makka ñëwee nag ba yonent bi yilif Makka occupé ko ci la farata gàddaay daal di wàcc. waaye ku nekkoon Makka te fekk nga dib jullit. soo gàddaayul dañ lay jàppee comme yéeféer. léegi jullit ñi commencé gàddaay ndax gàddaay gi dafa am sacrifice yu rëy yu ci nekkoon. mooy boo fa amee kër lu kër ga cher fa nga koy bàyyi. boo fa amee bitig lu mu cher lu bitig ba am ci alal fa nga koy bàyyi. ñëw dégg nga boo fa amee ay tool lu tool ya tabarkalla am valeur fa nga koy bàyyi ñëw. te ku ne xam na ne kuy gàddaay di laqatu. mënuloo yenu say bagage waaw ndax ku bañ ñu gis la doo yenu lu lay feeñal. tabaarakallaahu kon ñoom ñëpp dañ doon laqatu. am na ci ku ñuy wax Suhayb mën nañu wax ne doxandéem la woon Mbàkka. gars yi dañ ko kar fekk mu ngi dem mu ne leen lu ngeen bëgg ci man. ñu xool ko bëtu yow bi ngay ñëw ci dëkk bi amoo woon dara. te nekk nga fi commerçant ba ñépp xam ne am nga alal. léegi
xam nga li ñu tax a jóg xam nga waa Màkka dañoo bëgg alal xaalis rek la ñu bëgg tabaarakallaahu ñu ne ko daal sa alal ji la ñu bëgg wax nga wax ñu foo ko def su ko defee ñun ñu bàyyi la mu ne loolu rek moo tax ngeen topp ma ñu ne ko waaw mu ne bu ngeen demee ci diw wala ci barab sàngam da ngeen fa fekk sama alal tabaarakallaahu ci la ko gaa yi bàyyi nag mu retourné ñëw bi muy yegg si Madinatul Munawwara rek ndeysaan ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko yàlla d'accord na ci jaayante bi nga jaayanteeg moom jox ko sa bopp jox ko sa alal mu ne ko nag li nga jëndee sa alal jar na ko waaw yàlla mi nga jëndee sa alal jar na ko kon gàddaay nekkoon na loo xamante ni daanaka lu metti woon la te itam ak tooñ la goo xam ne teg nañ ko jullit ñi yaa ngi dégg kenn ku ne ba nga génnee dañoo gaaw keneen dugg sa kër ab yéeféere fa dugg tabaarakallaahu moom kër ga complètement jël këyitu kër ga changé ko lépp def ci turam ñoom ñu ñëw Medina ak loxoy kese lu leen ko jaral yàlla waaw kon nag gàddaay googu bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba toog xelam yépp mooy nu muy def ba nangu alal jooju nga xam ne alalu jullit ñi la ñu bàyyi ko Makka waaw te comme xam na ne Médine Carrefour la boo xamante ni bu ñuy def rixlata chitaa wa sayfi fa la ñuy jaar xam nga rixlata chitaa wa sayfi ñaara ci am jamonoy tàngoor muy été bi Cham la ñuy dem fokk ñu jaar Medinatul Munawwara bu dee jamonoy sedd nag Yaman la ñuy dem moo tax rixlata chitaa wa sayf du yëpp Cham la ñuy dem déedéet bu dee ci chitaa bi dañuy dem Yaman su dee ci sayf bi dañuy dem Cham léegi nag jamono bi jullit ñi demee li ñu dajale ci xaalis waa Makka dafa bari waaye goo xamante ni dafa gën a yokk seen économie léegi nag ñu jël lu tolloog juróom fukki junniy dinaar ci jamono boobu mu bari lool ak junniy géléem tabaarakallaahu ak ñeent fukki waxambaane ñu boole kook Abu Sufyaan pour mu dem Cham li mu yor ci marchandise jële ko Makka jaay ko fa booleeg li mu yor ci xaalis jënd marchandise indaale nga xam ne lépp dañ ko sëf ci junniy gëléem muy valeur boo xamante ni Makka musuñoo am conteneur yu toll noonu ci seen dund bi yonent bi yégee xabaar boobu nag mu ne léegi na leen kar na nag Abu Sufyaan ay yoon bu ci nekk rek dafay échappé mais bii nag moo doon bi nga xamante ni tabaarakallaahu mooy biir maamu njaay àll mooy jawful fara waaw tabaarakallaahu ba sëñ Babacar dafa wax ne biir maamu njaay àll mooy koomuk fituk xale ya tabaarakallaahu maamu njaay àll mooy koomu fituk xale ya biir maamu njaay àll mooy koomuk fituk xale ya biir maamu njaay àll mooy koomu fituk xale ya biir maamu njaay àll mooy koomu fituk